xexana laaj bi mi ngi joge bitim rew waji neena dafa am ben mbokam bu jigen bo xamne nak ci diine benen diine budul diine l'islam la bok ci ahlul diin ahlul kitab waye ndaw si kam dun seyel ci mbokam ban nek bam bokalon diine ñom ñaar dañu tass tass nan mom sey amadou fa waye nak ndaw si waji dako lankala ci ñeen certificat de mariage ndaw si amagul certificat de mariage mais nak ñom ñepp xam na ñom tass nan legi am kanen kuko bëgg na ko xam ak julit la ak julit bëgg ndaw si bimu ko bëgge ndaw si nako ah man nga ma tak de ñi dem jakk wala ngeen dem jakk ngeen tak ma mais fekke ni terminal mom sama certificat de mariage ba legi wa dama doon seen bu jëk nangu woko signé mune ndax boba dina dina dagal ñu dem tak ko inshallah rabbi to certificat de mariage ba la signé gon ko wala bok certificat divorce bi signé gon ko alhamdulillah ñom ñepp xam nañ na tass nañ waye yëkkat bi nangu woto signé certificat de mariage divorce bi manam luy woné né xassé nako loolu nangu woko signé ci tribunal loolu day da nek tomb bo xamné bu nako taxaw la ndax lu tax nangu woko signé loolu moy question ndax kon wër na né xassé nako loolu fofu la question bi nek ndax kat yapna na kuy signé jigéen doom ñaan la baat la nangu ko xassé né ko xassé na la ba nit ñi diko dégg bu dem liggéenti ba andil la certificat divorce nga ne ko duma ko def lolé bari wu ta am motax lama ta def ndang moy ndax mom fasana ko ndet ala kul hal su fekkon ne wor na nit ñene mom ni fasana ko ndax degg nañ mu diko fasé te edde wona ba edda bi jeex te delu ci waatu su demon ci jakka ay jinn nit maye ko ci ak d'accordam ak ñi koy maye ñu maye waat ko may ko jëli boobe ko ke jabar la yox waaye di jabar ju dalutum xel la yox ndax kële lankoon ne du signé certificat divorce boobi di saa bu ko neexee man naa xeexee ni ci sama jabar la yox daa di génn seen certificat de mariage te su boobaa nag jafe-jafe mën naa indi mën naa dikk mën na ko tardel ci lu bare bari ci ab liggéeyam ci ay yéega ci wàcc te lu mel noonu mën naa yàgg moo tax si wàllu orientation daal dañ koy dénk mooy bañ a yàkkam ci di dugg ci lu mel noonu ndaw si na def ay formalité moo ci bokkam ak yoon sax ba mu signé kayitoo yi nga xam ne moom lay bañ a signé wallahu taala aalam.